asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen chaîne sama xalaat TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen programme fagaru nag comme ni ngeen ko xamee professeur Ousmane Ndiaye moom lañ ciy dalal muy borom Boga Bio nekk praticien nekk fële ca Kër Massar am naa ñi nga xam ni soxla nañ ko numéro bi mu nekk ci suufu écran bi voilà professeur Ousmane Ndiaye nag tey waxtaan bi ñuy séq ak moom dafay jëm ci li nga xamante ne mooy infection cutanée loolu lañ bëggoon xam dañ koy dégg infection cutanée maanaam mooy lan ak nan la ci nit mën a def ba def ci prévention maanaam nan la ci nit mën a fagaroo ba du am problème yooyu. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar. di nuyu mbokku internet yëpp. waaye infection moom defe naa defoon nañ ci ay vidéo su ma juumul. mais problème bi mooy toujours infection moom. surtout infection cutanée. bon ni may faral di wax rek infection baatu infection moom wax ko ci olof dina xaw a doy waar. waaw infection daa mel ni. keroog am na ko boobu naa ma infection mooy lan ci olof man waxuma nu ñu ko mën a waxee ci olof de parce que dina xaw a doy waar waaye daal. xam naa ni. képp koo xam ne bëgg nga éviter. moytu lu mel ni infection. infection yi bëri na ay façon dinañ ci ñëwaat ci beneen infection bi. mais li ngay gën a moytu mooy éviter li ay bactéries. éviter ay parasites. wala ay virus. parce que yooyu xeetu jàngoro la yoo xam ne ñooy indi nit ki lu ci bëri infection. moytu am xeeti kii yooyu. mbindeef daa mel ay mbindeef lañ ñooy. ay mbindeef lañ de. waaye mën mun leen a gis daal ay microbe lañ waaw. microbe lañ gën a miin fii. waaw kay waaw fii microbe lañ gën a miin maanaam. mais léegi nag yooyu nag ñooy indi infection en général. léegi nag moo tax nit ki toujours daf ko war a moytu kon boo gisee ñun la da ngay moytu bactérie moytu parasite ak virus. kon li ñuy njëkk a wax mooy nit ki dafa war a set. donc di set. set gi nag bokk na ci premièrement bi ci jiitu mooy ndox mu sell ñu koy wax eau potable. eau potable nga di ko jëfandikoo. comme nga di ko naan. surtout naan bi parce que bu nit buy naan ndox. ci biir ndox moom mën na contenir ay microbe mën na am microbe yooyu ñu la waxoon sànq muy bactérie wala parasite wala infection. donc nit ki buy naan kon na naan ndox mu sell. donc loolu moo ci jiitu. pour éviter ay péril na naan ndox mu sell. su fekkente ne tamit day utiliser ay fruits. wala ay légumes loo xam ne da koy lekk. na ko raxas ba mu set aussi. maanaam surtout loo xam ne da nga ko jënd ci mbedd mi nii rek. nga bañ a jënd rek commencé comme ñi naan def temps booy loolu moom. jënd mbango rek commencé xam. mais parce que da ngay gis ni ñun Sénégal lu ci bëri ci mbedd mi nga koy teg noonu. weñ ñi di ci biiw poussière yi oto yeeg yu demee noonu. donc loolu aussi boo jëndee yenn yi loolu jënd da nga ko war a raxas normalement. bala nga koy utiliser. même jigéen ñi nga xamante ni dañuy togg. légumes yi ni ñu koy raxasee tamit gis nga. def ci laal ci toqal ci eau de javel. ak yooyu pour éviter microbe yooyu. donc loolu da ciy baax. su fekkee nit ki day togg. surtout jigéen ñi ñoo moom loolu. aliments yi ñuy togg li ñuy togg nañ ko togg ba mu ñor. ba mu ñor donc parce que bu ñorul microbe yooyu am na ci yoo xam ne dañoo ñeme tàngaay duñ gaaw a dee. am na ci yoo xam ne à 100 degré mën nañoo dee mais am na ci yoo xamante ni tàngaay boobu rayu leen. éviter tamit li ñuy wax kii kër gu tilim. maanaam dëkkuwaay bi daal dëkkuwaay bi néeg beeg. yére yeeg yu demee noonu. donc di ko bale di ko rax ba mu set. donc la ciy wax parce que soo ko bàyyee noonu microbe bi dañ ciy dugg dañ ciy dee. te microbe yooyu mën na indi infection. exemple am na ci ñoo xamante ni en général boo gisee Pape tuuti rek ñu baal boo gisee lu ci bëri taalibe yi. ñu baal ma rek dañuy jàngale nag quoi. di am ay góom ak yu demee noonu lu ci bëri mooy loolu la seen yére yi la ñuy teg fenn. lu ci bëri bàyyi ko foofu ba nga xamante ni. dafay yàgg wala yu demee noonu da ngay xëy rek sol xam nga xale. donc fekk am na yu nekk ci biir ak yu demee noonu moo tax. wala ñuy foo ci suuf see yu demee noonu donc gis nga yooyu day indi ay wala fóot yi bañ a jegante. waaw kay sangu bi bañ a jegante gis nga yooyu day indi ay parasites ak yu demee noonu. donc nit ki tamit di dagg ay weeyam. wey yi di ko dagg bu baax parce que wey yi bu tilimee. kii mën na nekk microbe mën na nekk ci biir wey yi. te en général bu dee xale day lekk lu ci bëri day lekkaale wey yi ak yu demee noonu dañuy lekkee loxo. donc di dagg wey yi muy set. da ciy baax. bu daggee rek yu bëri du ci mën a nekk. donc mu ngi noonu. di sangu aussi. lu bari ak saabu. surtout saabu ak njàmpe. parce que saabu bi day rey microbe yi. donc bañ rek def comme njóobeen yi bu sedd bi ñëwee rek ñu xëppoo. donc di sangu aussi da ciy baax. comme ni nga wax sànq Pape surtout
di changer ay yére yi ngay sol yére moom boobu bu baree ba bari peut-être xëy na ñëpp amuñu moyen chaque jour nga sol yére loolu jigéen ñi mais au moins par 2 jours wala 3 jours bari na sax xëy na mais li ma bëgg a wax daal mooy ñuy changer yére parce que micro bi mën nañ ci daal surtout ñi nga xam ne ñuy sol ay sous-vêtements yooyu am na ci ñoo xam ne tamit benn sous-vêtement mën nañ ko sol weer wala 15 jours doo koy sol yére ba mu tilim nga kon ne di ko sol waaw baaxul donc loolu tamit baaxul parce que micro yi mën na ci dee donc gis nga propriété yooyu yëpp day tax nit ki mu indil la lu ñuy wax infection bien sûr donc pour éviter infection daal Pape yii daal mooy en gros li ñu mën a tënk daal mooy nit ki bu bàyyi yi rek mën na cee mucc incha allah kon daal moom doomu jàngoro yooyu set moo la siy musal waaw set la rek set moo la siy musal xam naa bi nga waxee ci yére itam sama xel dafa dem ci ñi nga xam ne des fois tamit dañuy mën nañ sol ay caleçon surtout góor ñi wala jigéen ñi góor ñi bu dee góor ñi caleçon yi bu dee jigéen ñi slip ñu mën koo sol lu yàgg parce que yére sax ñoo xam ne moom bu tiil bee ñu simmi parce que yére dañ koy gis mais xam nga caleçon wala slip kenn du ko gis wala di am dañoo xam ne dañ koo sol lu yàgg duñ ko changé te loolu baaxul waaw mun na jox infection ci awra wala peut-être yu demee noonu donc mooy li ma waxoon ci sous-vêtements yi rek mooy dellusiwaat mooy valable foofu mooy valable ci caleçon yi mooy valable ci soutien-gorge yi aussi ci jigéen ñi surtout donc yooyu parce que Sénégal Pape li nga wax noonu dafa am ñoo xam ne li nit ñi gis moom mën nañ ko changer mais li kenn dul gis moom mën nañ ko bàyyi noonu fekk danger mi ngi ci waaw surtout caleçon sax moo ci gën a ëpp danger yooyu donc bu ko defee surtout nit kuy ñàkk yu demee noonu donc di ko changer yooyu da ciy baax bien sûr parce que léeg-léeg nga den ak nit nga gis ni muy am odeur bi dégagé ci moom te boo xoolee ci jëmm ji du nekk looy gis li sëpp yooyu lay doon te waaj nit ki mën na ci bàyyi xel mën na ci waaw te odeur bi comme nit ki da koo jege moom mën na ko bañ a xool mais bu nit ñi muy den lay xeeñ effectivement loolu moom professeur wax nga dëgg kon ñu gën ci bàyyi xel xam naa li nga jox nag leer na nañ ci koo xam ne moom bañ na am infection cutanée yoo xam ni si yaramam lay nekk bu bàyyee xel li nga wax ni mën na cee mucc waaw kon xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo vidéo bii di ñëw nag dina ñëw ci Alzheimer dañoo bëgg xam lan la professeur waaw Alzheimer lan la ban façon maladie la d'accord incha allah bu neexee merci jërëjëf